Salam ziar naa leen maa leen ziar nag ngeen def maa lépp jàmm xam nga dawal leen vidéo bu ndaw si auto électrique auto bi électrique la bu ne nii déggoo leen son bi déggoo leen dara amul bruit c'est cool hein lépp électrique la panneau de bord bi nii la mel tableau de bord bi amul bind yu bëri de mais auto bi dañ ci def ñetti charge maanaam boo xoolee côté bii nii da ngay gis ne auto bi mun na daw économique mun na daw puissance mooy power tey jii booy doubler nga bëgg a yokk sa vitesse mën nga ko utiliser mais loolu yëpp si dañ koy régler quoi mode la tey jii fii ngay changer mode vitesse maanaam pour mu daw économie wala mu daw power bi nag pour booy diviser booy kii la doubler rek yu demee noonu mais panneau bi laay nii simple na amul bruit neex na automatique la benn tànk donc koy dawal ak freiner accélérer donc maa ngi nii di daw jëm Bruxelles comme man kese la nag aw ma fu ma teg kii bi pour ma am lu ma filmer day jafe mais l'essentiel daal vitesse yee nekk nii batterie bee nekk nii mode économique bee nekk nii mi ngi noonu simple na daal bàyyi nii jëm Bruxelles allez profité leen ut leen xaalis jël si auto électrique yi ndax xam naa ne fa la ñuy mujjee auto yëpp ay électrique lay doon jaajëf